waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf Ndeye laaj bi am solo dama ko romboon nag laaj bi seet maa ngi ko soog a seetlu nii mais da ngay dégg ñuy wax ne Sëñ Tuubaa bala santal pulaar la déedéet nag wax dëgg am na ciy bokk ay cosaanam it xëy na moom la waaye moom wolof la waaw waaye mi ngi feeñ ci diggante Mbàkke ak Mbusoo bi ay tukkulóor daal lan li ñoo tukkulóor mooy seen cosaan lu fóotu waaye nag am na cay bokk xëy na ci alpulaar rek yooyu waaye moom ci bopp moom wax dëgg wolof la ndax xam nga askan yi dañuy duggante mën ngaa ci wax cosaanul askanam mën nga ne woon naar la woon waaye fii mu nii ab wolof la ndax dañuy wàcc di wàcc ba nu mu tuddati koy noonu la ci boo xam seen histoire dëgg rawat na ci côté Mbusoo bi gi sax nañ jógee Fuuta ba egsi ci Jolof ba tasaaroo ci réew mi ay tukkulóor la woon seen cosaan waaye am maa bala sant na loolu du wax moom la def sant ba moo def sant Mbàkke moo def sant Buuso moo def yeneen sant yi Mbàkke la sant Mbàkke bokkut ak Ba donte famille yi ku wër nag mooy soxna Sali Kan mii waju si moroon de Sali tukkulóor la woon ñoo sant Kan moomu yaakaar naa soxna Aysa mi jur maam Balla Siri la santoon Aysa Siri bari loolu tu santu tukkulóor la mooy itam waaw waaye daal xam naa ñi njëkk a jaxasool ci wolof yi daal ba tàmbali fa di wàcc ñaar la ko ñoo Buukar Aali ak Amat Aali ci busoobe yi kenn ki réeroon moroom ja keneen ki di ko seet ba njëkk a dugg ci tundu Jolof yooyu na ak nam far estero ba fa takk soxna sant Mbaay bu jur soxna ñu jox ma Buso Awa Mbaay soxna Awa Mbaay bu jur ma Buso Awa Mbaay foofu lañ tàmbalee xëy na jaxasoo kii waaye daal seen ci am tukkulóor la woon waaye am ma alpulaar la bala santoon moom déedéet am nay bokk nag ci alpulaar yi lool am nay bokk ci tukkulóor nag ci saanam loolu la woon waaye nag sant boom déedéet Mbàkke la sant Mbàkke aw sant la Ba aw sant Jóob aw sant joxum pa yéen aw sant sant mu sant la rek askan wi dañuy duggante mën ngaa seetlu ñaan ñii boo dàqee seen cosaan ay kii ndax boo irwan bi si mu lamin ne ñu surafan alimoo dinaar la ci gànnaar googu la wax ne mooy seen cosaan mooy seen maam noonu la ko waxee alimoo dinaar la yaakaar naa la wax ne mooy cosaanu soxna Jaara ñoom yaakaar naa bu mujj mu téerootuma ko daal waaye mi ngi irwaaw na dim boobu waaye am ma alpulaar la woon moom ab wolof la kat xëy nag am nay bokk ci pulaar doonoon cosaanam yi doon tukkulóor nii ñu ay tukkulóor waaye mi ngi noonu daal wala taala alhamdulilah